yàlla bu tànnee Diomaye ni yàlla couvrir Diomaye nëpp ko laax ko ci ginnaaw Ousmane Sonko indi coow yëpp Ousmane Sonko pare nàkk Diomaye nànk ba teg ko ci bopp réew mi qualité yi nekk ci Diomaye moo yéeme Diomaye nit ku dal la nit ku jub la nit ku ragal la ku ragal coow la ku ragal seytaane la maanaam waxuma ragal àdduna mais dafa ragal Diomaye bëggul tooñ loolu bon man ñun xaw nañ ko taay tuuti dafa sincère du tricher te lu mu gëm lay wax léegi nag ñun maanaam qualité yi ñu gis ci Diomaye noonu ñun dañ ko doon wër quoi doon ko yaakaar ci personnalité Ousmane Sonko wala ci bon idéologie ci passé beeg yooyu yàlla nag làq ko da ko làq ci nit kooku noonu. dégg nañ ko mu dugg ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye nee na Diomaye léegi Karim daal mooy taxaw léegi di ñu jàngal Diomaye quoi di ñu jàngal naan Diomaye il est sincère Diomaye du tricher Diomaye nit ku baax la koo xam ne yow dans les moments récents nga ko xam Ousmane Sonko à cause de moom moo ñu présenté Diomaye moo ñu ko won moo daan ànd ak moom moo xamante woon ak moom Diomaye tudde ko doom ci Matizalem loolu noonu yëpp yow Karim yaay war a taxaw tey di ñu présenté kan mooy Diomaye ndax idéologie bi Sénégal bëgg moom moo nekk ci moom yàlla da koo làq nangam. abonneel ci sunu chaîne bii di IYAT TV IYAT TV di seen YouTube bu am solo bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba. mbokk internet yi IYAT TV yéen ñi nga xam ne ni ñuy suivre jamono bu nekk ñëwaat nañ ci beneen vidéo ci keneen koo xam ne vraiment bëgguma woon def ci jamono bi ci ay vidéo ci moom parce que daanaka mën naa ne importance am bariwul mais manipulation jërul xeeb te muy Karim Gueye dañ ko dégg sorti bu mu def Sénégal 7 mais nag hypocrisie man mënuma ko wax te jëmale wu ma ko ci li loo xam ne mbir mu mel ni li fi xew jëmale ko ci mbirum Barthélémy Dias ak déclaration Ousmane Sonko naka la nit mën a tëbee rek teggi fii jëf ji nga xam ne nervi Barthélémy Dias ak ñoom Bougane Gueye Dany waa Sàmm Sa Kàddu def nañ ko zappé loolu noonu yëpp ñëw ci déclaration Ousmane Sonko bi di xool ay responsabilité ak ay responsabilité xeet yu mel noonu moo tax ma jóg ne vidéo bi il faut ma dégtal leen ko ngeen xool li nga xam ne loolu la Karim Gueye wax ba pare ñu ñëw ci ak suñu réaction jamono bu nekk li may wax da ngeen ci am kàddu ma am ci kàddu keneen ak keneen am ci kàddu donc dañ koy waxtaane su ko defee buñ ko waxtaanee buñ xoolee après bu fekkee ne Cheikh Abdou Bara Dolly moom tamit am na ay kàddu yu muy yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko jëmale ko ci Cheikh Thioro ay wax yoo xam ne wax na ko di n'importe quoi jëmale ci mbirum loo xam ne daanaka man dama naan kii moom wax dëgg yàlla jëratul muy wax parce que boo demee ba sa ay argument jëmale woo ko fenn lu dul Ousmane Sonko ñëwut ci sëñ diw ñëwut ci waa kër sëñ diw ba mu ñëwee Touba duggut ci waa kër sëñ diw xeet yooyu noonu saaru jaxase boo xam ne kenn xamul loolu lan moo war a tax moom Cheikh Abdou Bara Dolly mu opté fas yéene opposé wu ci côté boobu te ku ne xam na ne intérêt wu boppam moo ko ñor moom mooy mu nekk député loolu moo ko ñor bu fekkoon liste Pastef dugal nañ ko ci benn tey dina ko défendre bec au ongle mais comme dugaluñ ko ci ma nga ca Sàmm Sa Kàddu dina leen yàq lu ne wax ne gëmuñu Serigne si dem na bay wax ne Ousmane Sonko mooy noon bi gën a mag ci Serigne Touba loolu la wax bu ci xajee dinañ ci ñëw mais balaa muy ñëw ci moom damay njëkk ñëw ci Karim Gueye su ko defee ñu déglu ko attentivement ñëw ci li nga xam ne moom mooy conclure ak xam ji ñu xool lan moo ci seen xalaat yéen tamit bisimilah ñu déglu. yi fi waroon a yegg si. non c'est-à-dire xam nga man ni ma gisee ñuy déroulé politique bi nga xam ne ñun dépassé woon nañ ko man depuis le début laay joxe sama message ne Jean-Baptiste Tine Ousmane Diagne ay nit lañ yoo xam ne seen image dafa rafet ba pare nañ fexe ba bu ko politique yàq bu ñu ci rax politique man waxoon naa ko ne nañ travail ba bu ñu yàq seen carrière parce que ñoom seen image dafa rafet ci biir justice bi ci biir armée bi général Jean-Baptiste Tine suñu papa jooju yooyu dama ko waxoon na mais man su doon may ñoom sax man de Jean-Baptiste Tine su nekkoon sama papa man naa def la tuba mu démissionné parce que politique bi ni mu laloon yi fi mu jëm loolu day yàq liggéey mu liggéey yëpp. instant bi moom bu démissionné moom du baax ci réew mi. sama xalaat laay wax. nii waaw d'accord. xoolal sama xalaat laay wax. waaw dëgg la. parce que man mënuma dafa am loo parce que dafa am loo xam ne mu ngi gis ak ñaanu ma ko yàlla Sénégal te gis nga coow yi nii buñ ci jugul xam nga 87 jeunes dee nañu ñii naan jaar na fii la xarit jaar fii la dugg fee ñi naan jox ma majorité ma attelé leen ñi naan bon ku nekk di ko politiquer mais bu ñu moytuwul maritali affaire mën na yegg foo xamante ne buñ ci teelul jug woote jàmm nit ñi dal xam ne Sénégal réew jàmm la mu sa nekk fitna bi mu jël fitna ci tournée bi muy def mën na yegg ci homme politique bu mag mooy ciy décédé nag bu ñu moytuwul bu ñu moytuwul yi ñuy xeeb nii fitna kenn du ko xeeb parce que doo xam fu muy jëm yow koo xam ne soo waxee yow lu la dal ñii mer dañuy bari soo meree sax da ngay wan naa su sa mer dégg nga de kilifa nga xam ne ñi la topp dañoo bari soo meree da ngay wan naa su sa mer téye ko gérer ko
loolu mooy kilifteef. d'accord mais Karim su ma la déggee bu baax dafa mel ni àndoo démb ci démarche bi nga xamante ne Ousmane Sonko adopté na ko mais aussi àndoo ci nu mu accusé directement Barthélémy Dias. ànduma ci ñoom ñaar kenn lu mu def ànduma si ñoom ñaar kenn lu mu def lépp luy violence man ànduma si violence parce que ñoom ay responsable lañ ay kilifa lañ te duñu ay xale. sànq dama def benn vidéo boo xam ni mag ñi dañoon wax tout le temps naan Sénégal bu leen ko jox xale réew mi bu leen ko jox xale yi parce que xale mënul yor réew xam nga moo tax Sénégal ñi fi nekkoon ay mag lañ quoi mais fekk man en fait ñi fi nekkoon ñun ñoo fekkewul rek mais ñëpp ay xale lañu woon Abdou Diouf bi muy nekk presque ay premier ministre boobu Ousmane Sonko moo ko mag comprendre ay Blaise Diagne bi ñu nekk ay first député boobu Barthélémy Dias moo ko mag du am xale du am 40 ans ñu du ñu ay xale quoi tu vois ce que je veux dire donc man li may wax mooy après bi ma waa ji dellu si waatee ne ma mais ñi du ñu ay xale Karim après ma réfléchir ma ne c'est vrai du ñu ay xale léegi coow li kan moo ci am problème coow li kan moo ci am ay jafe-jafe. ñun sénégalais ñan ñoo si loru askan léegi nag des fois bu dara xewee il soo delluwaat ne waa léegi lan moo waral coow yooyu baax na si de xam nga da ngay fàtt léegi doo réfléchir nga ne mais ñii seen xeex bi la moo ko waral lu tax ñuy xeex. lan moo ko waral xanaa ay élection yi war a am le 17. waaw te le 17 yow mii xam nga ki nga fële ba pare man mii xam naa ki nga fële ba pare mu ngi li ñuy xeex. et pourtant c'est vrai de li nga wax. non mais en réalité man des fois dama am est-ce que ñu ngi réfléchir. mais Ousmane Sonko tontu na la ci loolu. ñu ne gars yi dañoo xam dañuy ñàkk ba pare. moo tax mais kon looy xeexati. moo tax ñuy xeex. ku ñàkk ba pare looy xeex moom. Barth aussi même chose day wax de est-ce que dégg nga Barth même chose day wax. Barth même chose day wax. waaw mais kon ñii li ñuy xeex lan la. la peine nee ma ñii nii la ñuy xeex kon yéen ku ne nekk sa morom ñàkk na ba noppi te le 17 la ñuy dugg ci seen waay mais kon ñii li ñuy xeex lan la c'est d'habitude du ma ko defee nii damay bàyyi mu wax ba lépp jeex ma soog a ñëw mais dama ci dégg loo xam ne il faut ñu ñëwaat ci parce que dégg nañ ci biir waxam mi ngi wax ne Ousmane Sonko yéen a ngi gis maa ngi leen di def signe que ne daf leen a bëgg a yóbbu ñoom ñëpp dos à dos maanaam de manière égaux ci ñoom ñaar que ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñoo yam ci li nga xam ne noonu la ñuy réagir ci problème bi alors que le provocateur c'est Barthélémy Dias fii nit koo xam ne am nga honnêteté di waxal dëgg bu fekkee mënoo wax dëgg li gën ci yow mooy nga noppi te Karim Gueye parewul pour wax dëgg hypocrisisme lay nekk di créer di teg maanaam wàllum nafiq la nekk di def nii tey boo mënee taxaw ne ay nit bu ñu defee li nga xam ne jot na fi am élection moo waral ñu jëm ci li nga xam ne loolu ñu jëm muy le 17 élection la ku ne xam nga ki ngay votel donc kon xeex waru fi am xeex amul de attaque moo fi am attaque agression moo am mais xeex amul loolu moom j'espère que ñëpp ko gis amul j'espère sax lu leer la ñëpp a gis li nga xam ne loolu moo am Saint-Louis am Koungheul am Mbacké am Kébémer am Dakar loolu muy ay attaques yoo xam ne agression yoo xam ne coalition sàmm sa kàddu ak seen ay nervi yi def nañ ko loolu bu fekkee Karim amul honnêteté te wax ko day génn day jóge ci plateau bi mu toog wala mu développé ci yeneen sujet mais sujet bi moom lim ci wax xam na ne du dëgg xeex amul mu ne Ousmane Sonko nee na day bañ gars yi dañu bëgg ñuy yàq élection yi mu ne kon lu muy xeex ak moom kon lu muy xeex fan la Ousmane Sonko xeex Ousmane Sonko mi ngi def tout pour éviter problème am d'ailleurs li mu doon wax démb wax na ko que ne keroog bi may def sama déclaration li ma ci bëggoon mooy mu am effet te effet am na arrêté nañ 80 nangam personnes ba pare ne na ngeen leen suivre à l'œil xool leen bu baax balaa ñuy jékki-jékki rocceeku bàyyi leen na justice def liggéeyam te it xam naa loolu sax dina ci ñëw ci kanam muy le cas de Jean-Baptiste Tine maa ngi dégg muy wax naan dafa war a démissionner bu doon moom dafay démissionner loolu noonu après dinaa ci ñëw mais dama bëgg rek ngeen xam degré de malhonnêteté gi nga xam ne nekk na ci jëmm ji te it man dama xamul ban problème la am quoi ñun nañ continuer balaa ñu gën a guddee. en réalité bu ñu xoolee bu baax da nga gis ne seetaane mu nekk ci di jaxjaxal xel yi di yàq xalaat yi ba ñit ñu nekk ci dimension boo xamante ni man su ma pose la question en réalité mais ñi est-ce que xam nañ sax responsable dañu leen jox quoi. rawatina tey da nga wax ne lu neex da nga ni gars yi mais c'est vrai. mais yow tamit dégg nga lu xanaa. mais c'est vrai de. yow fi mu ne nii fekk la 17 kenn mënu fee wax ba ku dul votel la déggoo ma de mais kon lan la mais kon c'est quoi le problème. est-ce que way politique yi tamit ñoo war a am maturité ba ca waar. mais moom laa lay wax ni moo tax bu la mbooloo toppee da ngay responsable di moytu di fexe éviter parce que début bi ngay gis moom laa wax ma ni Sénégal man bi ma commencé sentir ni fii li ci topp nii du neex ci xol te Ousmane Sonko ni muy gouverner nii du ndarul indi jàmm Sénégal
mooy début bi ci début bi parce que man maa jàppoon ne ñoom bu ñu jotee pouvoir bi dañuy wootee lël 40 jours yoo xam ne kenn du liggéey ñëppay lëlu wala boog bu ñuy liggéey ñu jël borom xam-xam yëpp ak ñi nga xam ñoo bokk réew mi dem ci këru diine yi dem ci bois sacré yeeg ci église beeg këru diine l'islam yeeg dem si ñëpp dajaloo ñu dem xola dem méridien toog fa borom xam-xam yi juriste yeeg yëpp ñu lëlu toog jël constitution Sénégal lal ko teg mais créé defaat beneen constitution. d'accord mais ci wàllu wu ni mel. waaw dafa am ab communiqué bu nga xamante ne dafa jóge ci le ministre de l'intérieur li ki démb ginnaaw sorti Ousmane Sonko ñu ne dinañu procéder à des fouilles ci yenn ci ay caravanes suspectes. si dégg naa donc ils ont commencé voilà ils ont commencé hier nuit avec la caravane de Barth ñu bëri sax jàpp nañ dañuy arrêté ki nga xamante ni moo di Barthélémy Diaz tey bu mu xëyee tamit démb dafa waxoon ne tey dafay continuer li nga xamante ni moo di caravane am tey dañ ko bloqué chez lui moom Barth ci boppam mu bind ko ci page am ni dañ ko barricadé donc ba finalement sax les autres membres de Sàmm Sa Kàddu dañ ko mujjee rejoindre chez lui pour ñu amal ko li nga xamante ni moom moo di seen conférence de presse boobu les points de presse nag ñoom ñëwaat nañu sur ce qui s'est passé ñëwaat nañu tamit ci nee nañu li ñu jàppee ab injustice depuis lors jaay doole biñ ko ñoom nuñ ko tuddee rappelé nañ tamit ce qui s'est passé ci campagne bi seen caravane ñu attaqué rappelé nañu kaw Bougane bi mu demee Bakel rappelé nañu en tout cas lépp lu nga xamante ni dund nañ ko tout récemment plainte Anta Babacar et autres comme pour dire que ñoom jàpp nañu ne régime bi dafa nekk di leen jaay doole noonu également la ko Ousmane Sonko rappelé moom it ñoom ñu ba ñu nekk ci opposition bi dañu sonaloon tey tamit bi ñu yoree nguur dañ leen ko ne di leen sonal naam nag am nañ machine état pour fayonto waaye defuñu ko. gis nga dañoo wante dëgg Penda lii xew fan la xewee. Saint-Louis. waaw ma ne mais kon li fi nga koy réglé buntu kër Barthélémy Dias fan lañ bind ci texte yi ne am nga droit dem buntu kër nit di fa campagne parce que campagne la rek campagne électorale rek tout est permis c'est-à-dire la gis nga mais dañ doon defante. waaw moom dañ leen doon wan ni leen peut-être que ni ñoom ragaluñu baat. mais loolu mais après lan mooy résultat bi lan lay résultat bi di jur quoi ma ne fan la jëm loolu fan la jëm parce que xam nga man lu ma ñëw ne ragaluma Penda ba noppi te su ma ñëwee damay ànd ak 24 ak 150 ponkal nekk ci biir oto ñëpp wóor ma xeer dara nga ànd ak ay doomu jàmbur ñu fees teel ci mbedd bi di daw topp la ñu yor seen i moto nga ne ma ragaluma dara man yow sa ñeme bi ñeme lan la mais dafa yomb de man dañuy waxtaan rek suba damay ñëw sa kër te su may ñëw nii man 4x4 yi may topp ponkal yi may àndal man moom kenn ma jege moom te dinaa ñëw sa kër mais c'est-à-dire man dama bëgg man voilà ñu yërëm sénégalais yi Penda nañ yërëm sénégalais yi dem jàmm rek mu si kan bu xale bi donc ba arrêté foofu ñu dégluwaat tuuti rek bàyyiwaat xel développement wu Karim ak li nga xam ne loolu la nekk développé fi mu toll nii ñu ngi ko dégg ci biir wax ji mi ngi wax ne ñii moom fi mu xoolee xam ne fi ñu jëm baaxul rek mooy bi nga xamee ne toog nañ waroon a def lël woo société civile woo keneen ak keneen bois sacré yooyu noonu yëpp cité na leen que ne dañu war a toog ñu sensé constitution bi Karim xam na bu baax que ne constitution de su ko sensé noonu constitution loo xam ne 1960 ba léegi mooy déroulé bu changement amee ay texte lañ ci changé dugal te ku ne xam na ne changement conseil constitutionnel loolu sax dina ci ñëwaat moom dina ci ñëwaat mais bu ci ñëwaatee dinañ ci ñëwaat changement conseil constitutionnel kenn mënu ko def amoo majorité assemblée te jaarale woo ko assemblée nationale du ca constitution doo xam ne da ngay jël sa kaye rek bind ne acca nag teg nañ ko lii mooy dox ci Sénégal sénégalais yi nangu ko bu subaa nga jékki-jékki bindaat ne lii mooy dox Sénégal il faut day jaar assemblée nationale te moom mii di wax xam na ko dégg nañ ko ci biir wax ji tamit man li ma gën a soof ci li wax ji nga xam ne moom la nekk di développé nii man gisuma fenn foo xam ne Karim ñaawlu na li xew Saint-Louis gisuma fenn foo xam ne Karim dal na ci kaw Barthélémy Dias wala coalition Sàmm Sa Kàddu ñi nga xam ne dañoo jël ay nervi jox leen bus jox leen ay oto lu mat 7 oto la police wax nañ moom lañ saisir moom lañ jël lu mat 81 personnes yoo xam ne arrêté nañ leen ak ñoo xam ne arrêté nañ leen biir Ndar ci ay ñu doon def ay ñaawteef ay nit yoo xam ne dañoo daggate seen loxo yi koo xam ne dañ ko fekk place am jamate ko dem coffre-fort am jël xaalis ba fa nekkoon ay agression yu sauvage yoo xam ne am na fi Karim waxu ci dara dalut ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def te it ñoo xam ne coalition bi ñu yor ci biir marché lañ jaar marché bi ñu jaar fa lañ fekk ay liggéeykat ñu def lañ leen def ba association des commerçants du Sénégal bind ci communiqué Karim sape lépp waxu ci mais li nga xam ne loolu moo ko ñor mooy moom na attaqué Sonko rek
na wax ne Sonko daal du responsable du kilifa wër waxee ni aussi tamit ñu ngi koy dégg muy wax ne Ousmane Sonko ak li femme bi donte moom question orientée la sax nag mook femme bi yem parce que ku dégg question yi xam ne question orientée la Karim mi ngi wax li mu bëgg mu wax ko loolu moom kuy seetaan émission bi yaa ngi gis ci lu mel noonu mais ci li ma bëgg a ñëw rek mooy Karim dafa wax ne Ousmane Sonko fitna moo tax mu bëgg a ñëw ba buntu kër Barthélémy Dias parce que mbir mi ma nga xewee Saint-Louis mais affaire bi dafa romb affaire de xewee Saint-Louis affaire bi dafa romb affaire de garde du corps affaire bi dafa mujj nekk affaire de sénégalais affaire de koo xam ne nit ku réew la nit koo xam ne ku arrogant la nit koo xam ne jàpp na ne lépp mën na ko def te dara du ko ci fekk d'ailleurs ci biir ay armement dinaa ci ñëw parce que bëgguma ko jiitu ci yoo xam ne daanaka pour ngeen comprendre ko du fekk waxagu ko ci émission ba pare moo tax dama leen di bàyyiwaat ngeen dégluwaat tuuti mais li ma bëgg rek ngeen xam ko mooy Karim benn bit la am mooy nuyu Ousmane Sonko moom dal ci kaw Ousmane Sonko moom mooy bitam mais cohérent wut amut jëmukaay bu baax li nga xam ne wax na ko teguwul fenn donc ñu dégluwaat li nga xam ne loolu la nekk di argumenté ba tey. métti loolu dafa ñaaw loolu dara jar ko fi. métti man damay appelé à Barthélémy Dias mu moytu fitna bi nga xam ne gars yi ñu ko gën a taxal li nga ko toppee Barth n'est pas un voyou c'est le maire de Dakar du un voyou. ah mais Ousmane Sonko nee na moom laa wax non Ousmane Sonko nee na fekk nañ ci otom politique nee na bi ba mu ñëwee def perquisition ci li nga xam ne otom nee na fekk nañ fa ay gànnaay ak yu mel Barth wax ci gànnaay yi Barth nee na Ousmane Sonko ci ay jamono bu mu jàppee ne wax dëgg neex yàlla bakkanam dafa nekk ci xottu gerte nee na Ousmane Sonko dafa ñëw fajar këram nee na bi mu ñëwee këram aussi wallu ci moom nee na bi mu ñëwee nee na moom tamit nee na pour protéger ko nee na daf ko biroon li nga xamante ni moom moo di arsenal wan ko yooyu nee na Ousmane Sonko foofu la bëgg sukkandiku yooyu mu ko wanoon daal la dem bëgg ko boole ak li nga xamante ni moo di le ministre de l'Intérieur te moom loolu c'est juste pour sa défense et que bi mu koy wan Ousmane Sonko bay ciy jël leen di ko jàppale jëloon également ay garde corps pour jàppale ko nee na c'était uniquement pour jàppale ko ci li nga xamante ni moo di kaaraange. waaw mais xam nga loolu day war loolu yéeme mais man dégg naa Ousmane Sonko muy wax naan Barthélémy dafa jënd ay grenade dafa jënd ay nangam man ci laa ne mais kon ñun kon dañu état de droit réew boo xam ne am na ministre de l'Intérieur am lépp benn nit mën a dem jënd ay grenade ak ay armes ñoo dóor ko ci dëkk bi mais kon ñun fu ñu jëm mais kon li ñu moom bi ñu xam ne léegi ñu nekk ci armée mexicaine bu dee loolu bu am na moom ñun fu ñu jëm est-ce que dégg nga propos Ousmane Sonko yi donc loolu c'est grave loolu c'est-à-dire loolu dafa yéeme. mais Barth tamit su waxee ni moo wan na ko arsenal dafa mel ni moom it weddul li Sonko wax que ni moom dëgg-dëgg yu ni mel am na ko. ah man day jaaxal c'est-à-dire man de en tout cas lenn moom jaaxal na ma ko bu dee loolu am na tamit ñu si jël ay matuwaay te wax dëgg yàlla benn dañuy wax leen ñaari camp yëpp dañu ànd ak dal ñu xam ne Sénégal réewu jàmm la. jàpp nañ ci lépp tamit lu toll ci 83 garde corps mu ngi koy naqarlu moom Barthélémy Dias. waaw léegi yooyu yëpp moom laay wax li muy dund nii Ousmane Sonko dundoon na ko voilà. bu ñu ko woon Ousmane Sonko ak régime bi fi nekkoon. loolu nag mooy suñu problème ñun. on a comme l'impression que c'est tout le temps li amoon. di répété dem waa loolu la ñuy dundaat. kon gis nga loolu yow kon yow gis nga loolu. oui am foofu man de maa ko gis quoi. non loolu am na. kon gis nga ko waaw mais kon léegi nag ñun lan mooy changement bi ana rupture. Sénégal kañ la nar a baax sax. ana rupture. gars yi léegi bañ ko wax boo ko waxee ñu ne tey nga dee man rupture laa xam lu anam rupture la ñu woowoon de APC dañuy beneen Sénégal lañ bëgg Sénégal boo xamante ne du ministre bi mooy décider du ministre mooy gérer du ministre mooy nommé premier ministre mooy nommé ay ministre de la justice ministre de l'Intérieur bi dépend maanaam day am détachement yu leer justice bi indépendante boo xam ne assemblée nationale lañ ciy xaar moom laa doon wax sànq pourtant moom lañ ko def bien avant loolu balaa dara di xew ñu jël texte yëpp taxañ teg ne xam ne fi nekkoon baaxul ndax ñoom dañoo wax baaxul ba di ko jalgati tu vois ce que je veux dire man li mooy sama problème ak ñoom de cautionné wuñu kenn ku nekk ci violence am na ñoo kenn ku nekkul ci dëgg mais jàpp naa ni bu ñu joxe yenn responsabilité yi kuy ut ak ku amagul ak ku am ba pare mënuñoo bokk discours Ousmane Sonko dañ koy wax ne nekkatoo opposition yow pouvoir nga nekk c'est toi le chef du gouvernement da nga am président boo xamante ni macha allah. et le président dans tout ça parce que même thème bi Ousmane Sonko naan un État ne doit pas être faible am na sax ñu si sous-entendre que ni parce que tey ce matin ñi ngi lire benn poste bu nga xamante ni l'ancien premier ministre Abdoul Mbaye def na ko mu ne Ousmane Sonko dafa nekk di défier ki nga xamante ni moo di Diomaye parce que Diomaye dafa woote woon jàmm. mais Diomaye bi mu woote jàmm ñëpp dégg nañu waaw ma Diomaye yàlla def si moom la fa passé maa ngi koy wax quoi benn Diomaye ni ko doy waar parce que xam nga yàlla ay mbiram moom rek moo ko xam yàlla du jum. yàlla bu tànnee Diomaye ni yàlla couvrir Diomaye nëpp ko laax ko ci ginnaaw Ousmane Sonko indi coow yëpp Ousmane Sonko pare nàkk Diomaye nànk ba teg ko ci bopp réew mi qualité yi nekk ci Diomaye moo yéeme Diomaye nit ku dal la nit ku jub la nit ku ragal la ku ragal coow la ku ragal seytaane la
maanaam waxuma ragal àdduna mais dafa ragal Diomaye bëggul tooñ loolu bon man ñun xaw nañ ko taay tuuti dafa sincère du tricher te lu mu gëm lay wax léegi nag ñun maanaam qualité yi ñu gis si Diomaye noonu ñun dañ ko doon wër quoi doon ko yaakaar ci personnalité Ousmane Sonko wala ci bon idéologie ci Pastef beeg yooyu yàlla nag làq ko da ko làq ci nit kooku noonu. mais Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. loolu lañ wax waaw mais fi mu ne nii bu dee Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye ok d'accord mais kon Sonko na déggal Diomaye parce que Diomaye li mu bëgg mooy jàmm am ñëpp dal ñu yaatu dënd ibbeeku uuf ñëpp parce que Diomaye loolu la wax loolu la wane léegi nag Sonko moo war a nangul Diomaye njiit bu mu nekk comme fal na ko moom moo ko désigné ñi fal ko rangé wu ci ginnaawam ànd ak moom ñu boot Sénégal yëpp. parce que dafa jàpp ni nangu bi dafa des. man gis nga nangu bi en réalité Sonko li mu bokkal démb dégg nga ko te loolu dafa attaqué carrément gouvernement bi ku attaqué gouvernement bi bàyyi wa président parce que moom mooy premier ministre bàyyi wa sax sa bopp. mais nee na démb il parlait en tant que chef de parti de Pastef. mais c'est ça le problème li mu doon xeex démb tey la ko gën a mën a xeex c'est pas parce que tey accès nañu au pouvoir que ni xeex bi da koy ranger denc ko. xeex yi la war a bàyyi dañoo xeex bay bëgg a dee ñu dañoo xeex man mii di wax dama xeex non nee na dekkilaat dañuy gëstu moom laa lay xeex xool il faut arrêter ñi dañoo sonn sëriñ si lay interpeller di interpeller kilifa yi ci dëkk bi autorité posaat foofu ñëwaat ci wala muy gën a guddaat parce que dégg nañ ko ba tey wax na li nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias boo xoolee moom nee na du cautionné képp koo xam ne ni ko ci dëgg pourtant mi ngi cautionné Barthélémy Dias parce que dégg nañ ko ci biir wax ji mu wax ni Barthélémy Dias n'est pas un voyou Barthélémy Dias du voyou il est le maire de Dakar aussi tamit li ko gars yi di tuumaal na moytu parce que li ko gars yi di tuumaal fitna ji di ko gars yi di tuumaal te nekkut ci moom d'ailleurs moom sang na Barth ba mu set Barth mi def jëf ji taxaw assumer devant tout le monde que ne man maa ko def bu ci kenn taxal kenn man la mu taxaw sang Barth ba mu jeex ba mu set wecc Barth aussi taxaw devant tout le monde wax que ni moom am na arsenal d'ailleurs wan na ko Ousmane Sonko Karim sappe na lépp léegi Ousmane Sonko la joxoñ nee na Ousmane Sonko il n'a fait que parler maanaam wax rek la def mais Barth dafa teg ay preuve Ousmane Sonko li mu wax Barth daf ko assumer parce que wax na ne man maa ko woon nangam maa ko jàngal sax ni ñuy tiiree maa ko jàngal pistolet loolu Barthélémy Dias wax na ko pourtant Karim loolu intéressé wu ko nee na Barth moom du voyou Barth ki ñu condamné ci deewu Ndiaga Diouf condamné ko ci dans tous les tribunaux yoo xam ne dem nañ Barth dañ ko condamné kon kooku il est coupable liñ ko doon tuumaal moom moo ko def parce que yoon moo ne moom moo ko def Karim sappe na loolu noonu yëpp ni kii du nitu fitna du voyou il est le maire de Dakar Ousmane Sonko bi muy jàkkaar loolu di attaqué di acharné wu ci kawam xanaa dafa fàtte ne il est le premier ministre loolu daf ko fàtte moom Karim pourquoi mënta wax ne Ousmane Sonko du nitu fitna du def lii dañ ko tooñ wala dañoo tooñ njabootam loolu noonu yëpp durant toute la durée di campagne Karim Gueye mi ngi suivre mi ngi gis li nga xam ne moom moo nekk di xew mais safu ko moom daal li ko intéressé mooy na dal ci kaw Ousmane Sonko moom loolu mooy bitam waxoon naa ko léegi dégg nañ ko mu dugg ci le cas de diggante Ousmane Sonko ak Diomaye nee na Diomaye léegi Karim daal mooy taxaw léegi di ñu jàngal Diomaye quoi di ñu jàngal naan Diomaye il est sincère Diomaye du tricher Diomaye nit ku baax la koo xam ne yow dans les moments récents nga ko xam Ousmane Sonko à cause de moom moo ñu présenté Diomaye moo ñu ko won moo daan ànd ak moom moo xamante woon ak moom Diomaye tudde ko doom ci Matizalem loolu noonu yëpp yow Karim yaay war a taxaw tey di ñu présenté kan mooy Diomaye ndax idéologie bi Sénégal bëgg moom moo nekk ci moom yàlla da koo làq nangam yàlla moom moo jël ne Sénégal yi wotal leen Diomaye Ousmane Sonko moo taxaw devant tout le monde yëkkat loxo Diomaye ba ca kaw taxaw def ay vidéo argumenté présenté Sénégalais yi Diomaye buñ ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye c'est parce que dañu bëggoon Sénégalais yi maanaam jël Diomaye def ko ci seen bopp parce que xam nañ Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ def seen biir xol yi mais à cause de ces Diomaye mooy Sonko boobu nit ñi adopté nañ Diomaye ba teg ko ci fi nga xam ne moom mooy pale bi te regret amu ci parce que Ousmane Sonko moom moo leen ko présenté Ousmane Sonko moo leen ko won Ousmane Sonko moo ñu wax ay qualité Diomaye Ousmane Sonko qualité yu nekk yi moom lañ gis ci Diomaye ba tax ñu teg Diomaye fi ñu ko teg donc loolu kenn mënu ci dara comme naqare ak comme neex du tey génn di taxaw di fële fu ne naan ay Diomaye moo mel nii Diomaye moo mel ne Diomaye du yéen ñuy wax ni mel Diomaye du yéen ñu koy présenté Diomaye xam nañ ko avant yéen les militants de Pastef milité nañ ànd ak Diomaye xam idéologie Diomaye
Diomaye nekkoon secrétaire du parti yàgg intervenir di dem fu ne ci réew mi di daje ku ne ci ay militants wu Pastef donc boobu yéen fan ngeen nekkoon bay taxaw tey ngeen ñu mën a présenter naan Diomaye mooy ku baax kii Sonko mooy nitu fitna kii Diomaye nii mu mel Sonko nii mu mel mosu koo changé Diomaye ngi àndoon ak moom parfois sax Diomaye daan nañ ko dégg ci ay discours yoo xam ne fi mu toll nii yéen nangootoo leen ko teg nangootoo leen ci wax parce que li leen ñor mooy ngeen féewale leen ne Diomaye moo mel nii Sonko moo mel nii su ko defee Diomaye gis boppam rëy rëylu Ousmane Sonko gis boppam seen diggante jeex fa mais avertir nañ tout le monde que ne seen diggante du seen caaxaan yi moo koy tas loolu moom bay ba ngeen noppalee ko ci loolu bay ba ngeen noppalee ko ci nga xam ne bu ngeen demee ba li ma waxoon ci commencement bu ngeen demee ba mënatoo leen wax dëgg da ngeen di noppi parce que li ngeen di wax mënoo leen a manipuler nit ñi li ngeen di wax mënoo leen a manipuler mënoo leen a orienter kenn ñëpp a ngi vers l'essentiel fii Sénégal la Sénégal ñëpp amee xel du yéen yéenay jël xelu nit ñi man parfois damay am problème di wax naan ñi nga xam ne ñoom ñooy toog ci télé yi dama yaakaar ne dañu jàppee Sénégalais yi ñoo xam ne seen xel yi kupp ci nekk wala ñoo xam ne seen xel yi xelu mala lañ yor non non. dama toog gis Bougane Gueye Dany ñëw dugg biir kër Barthélémy Dias man dama taxaw ki ma toogal maa ngi koy wax naa ko politique du dara parce que diggante Barthélémy Dias li mu fi wax Bougane Gueye Dany tey ñu mën a ànd ñoom ñaar toog di ree kii naan ko dañoo xaw a nuroo man ak yow ñuy reetaan saar yooyu noonu comme si Sénégalais yi ñoom bàyyi wuñ xel li fi jaar bu fekkee am na homme politique bu cohérent ci li mu nekk Ousmane Sonko la képp koo xam ne mas na la dut baaraam ba lii gisuñu mu ànd ak yow ci koo xam ne li nga xam ne yàgg na ko wax nag mooy képp koo xam ne ku set nga nekk fee taxut nga bon nekk fii taxut nga baax loolu Ousmane Sonko yàgg na ko aussi tamit képp koo xam ne sa loxo set na bu ñu jëlee réew mi boo ñëwee dinañ ànd ak yow liggéey réew mi parce que ñëpp ay sénégalais lañ loolu Ousmane Sonko yàgg na ko wax kon ñi nga xam ne ñoom lañ gis ñu jógee fee ñëw gisuñu ci kenn koo xam ne mas nañu présenter rapport boo xam ne jàpp na ko te Ousmane Sonko wax na bu baax que ni du défendre même ñi mu àndal ci wàllum càcc wala ci wàllum luubal loolu mooy li nga xam ne mooy li am donc xam naa est-ce que du ma ko far jeexale foofu parce que gudd na ba pare mais xaaral ma jéem ci toftal tuuti rek parce que yaakaar naa li ci des bëreetut ci réaction wu Karim bi 2 minutes la su ko defee ñu jeexalaale foofu. li nga xam ne fi nekkoon politique bi avant interpellé responsable ñi bëggal réew mi jàmm ñu dem wax église bi bois sacré bi ñoom ñëpp nañu ànd dem jëli Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko jubóole leen ñu toog liggéey Sénégal responsable li leen jox moo rëy te li leen dese daa bari des na kii dañ ko jox réew primature la yor kii ñu jox ko mairie Dakar du lu ndaw dañoo war a ànd ñoom liggéey Sénégal dañoo Sénégal soxla na ku nekk ci ñoom ñu xam ne réew mi am na yeneen priorité rudul politique bi ñu nekkee ñu dañ ko dépassé woon bande bi ñu wax ci Macky Sall fi ne nii loolu mi ngi leen di bëgg a dara ñoom te loolu du seen cër defante bi amul njëriñ gatsa yooyu c'est dépassé ñun dépassé nañ ko est-ce que dégg nga baax na loolu du discours bu rafet loolu warul nekk discours Ousmane Sonko bu fekkoon ne bi mu nekk opposition la ñu xam Macky Sall moo yor pouvoir bi di def yooyu. D'accord est-ce que tu vois ce que je veux dire. donc loolu penn man sama discours loolu kese la quoi. léegi nag ñuy éviter tamit xoola may wax xale yi am Sénégal war a am beneen tournure ñu loolu dañ ko doon xeex te gis naa ne waxuma léegi xam bu gën a garaaw mooy am parlement bi moo nar a gën a yées yi weesu. lu tax nga wax loolu. parce que député talibé sax mooy am nag. député talibé xam nga amoon nañu ay député ñu naan député Macky Sall député diw mais député yi di ñëw ay député talibé la ñu ne xam nga talibé. lu tax nga wax loolu. xamoo lu député talibé. ñoo xam dañuy jaamu nit. non mais yow kon gisoo loolu yow yow c'est-à-dire en réalité li ñu doon xeex mooy moom ma répété ni comprendre nga gën a comprendre lu expliqué mooy bañ a amu ci député boo xamante ni daf fay nekkal parti politique ay député yoo xam dañu fay nekkal fa peuple bi. aywa kon ma conclure tamit day jeexal li nga xam ne moom mooy waxtaan dégg nañ ko ci député yi la mujjee wax na ne député talibé la ñuy am aussi tamit li ñuy xeex mooy bëgguñu ñu am député boo xam ne député parti politique fi kenn bañu fi député parti politique député boo xam ne dafay teewal askan bi loolu lañ soxla que ça soit nga nekk député parti politique wala leneen mais nekkal ci yitte askan bi loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu wax Guy Marius Sagna kenn du wax ne niwul ci yitte askan bi Cheikh Thioro Mbacké kenn du wax ne niwul ci yitte askan bi et tant d'autres mënu mu fi nekk di lim naan diw mais ñi nga xam ne ay député lañ te ñu marqué 14e législature bi bari nañ ci Pastef loolu moom lu ñuy nattable du loo xam ne kenn da koy rumandaat mais dans les grandes démocraties député parti dafa am député gauche dafa am député droite dafa am député communiste leneen ak leneen dafa am France
wala Amérique wala feneen ak feneen foo dem député parti politique dafa am ne mouvance présidentielle bi li muy doxee li ko yombalal liggéeyam ñu ko ciy jàppale mu indee ay projet de loi yoo xam ne dafa gën ci réew mi ñu jàppale ko ci bu indee li nga xam ne moom mooy ay leneen ak leneen rek lépp loo xam ne liggéeyu assemblée nationale la député yi dañ ko ciy jàppale mais nag luñ koy jàppale lu nekk ci soxla askan bi la fii ci lañ gis député bu défier publiquement les ministres avant que ñu koy tabb Cheikh Thioro Mbacké bari ki démb te yàgg na ko wax na ne laaj na ñi nga xam ne moom mooy askanu département de Mbacké bi nga xam ne fa la dëkk laaj naa leen li nga xam ne moom mooy 2022 législatif ñu jox ma local boog ñu jox ma laajal leen li nga xam ne moom mooy législatif ñu jox ma laaj leen présidentiel ñu jox ma législatif yi maa ngi leen di laaj te xam naa ne dinañ ma jox buñ ma joxee dootuma taxaw di leen laajaat lu dul seeni jafe-jafe bu doon téeméer juróom-ñett fukk yi dañ koo def loolu mu wax ko ne que xaritoo wu ma ko ministre xaritoo wu ma ko président Ousmane Sonko ñu yaakaar ne foofu la koy yemale mu jóge fa ñëw ci meeting bu mag bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa teew Cheikh Tidiane Dièye yor assainissement bi nga xam ne moo gën a nekk problème mu Touba ak ndoxum naan mu teew devant tout le monde kenn xaarutoon discours bu doon yeneen politiciens yi leneen la ñuy wax leneen lu leen neexalee seen leader bu leen wax mais li mu wax dafa dévier ba tey assumer kàddu yooyu yokk ci sax ne 2017 ba léegi laaj naa département de Mbacké ñu may jox dootuma taxaw ne sax bii mooy sama dernier meeting devant tout le monde bii mooy sama dernier meeting bu fekkee ne soxla yu département de Mbacké muy yoonu Sadio bi muy ndoxum naan bi ci Touba assainissement bi yoonu Kéré Mbay yooyu noonu yëpp ak li nga xam ne moom mooy village yi nga xam ne amuñu courant village yi nga xam ne problème mu santé lañ am yooyu noonu yëpp bu fekkee ne réglé wuñ ko man du man maay teewate ci benn population wala ci benn dëkk naan la jox ma mais dinañ révolutionner li nga xam ne moom mooy politique bi nga xam ne am nañ département de Mbacké ñi ngi fi daan politique di def seen poste dinañ dem retraite loolu la Cheikh Thioro Mbacké wax ne bépp ministre bu ñëw assemblée nationale fekk ma fa te teniroo compte li nga xam ne moom mooy doléance yi département de Mbacké am jafe-jafe yi département de Mbacké am ak loo mën a doon sa waaye du ma voté sa budget wax dama Ousmane Sonko donc kooku bu ngeen bëggee taxaw naan ñi ay député talibé lañ xam nga ne c'est des manipulations mais député bu osé taxaw devant tout le monde dévier leader am ngir département am ngir askanam loolu nga xam ngeen ne yéen a ngi koy soog gis tamit foofu la ñuy jeexalee waxtaan bi di joxe ba di daje ba beneen yoon incha allah.